moo tax àdduna bul mës a découragé ku la waxoon ne nit ñi dinañ xëy bis ñuy wër benn dugg duñ ko mën a gis ci temps bi nga xam ne lu jot dina yomb waaw bul mës a découragé. te comme non Ousmane Sonko du nit dama yaakaar di ñëw leen di sa Ousmane Sonko ñi ko bañ au moins dama ñëw ma Alassane bu Sonko ma yóbbu leen ba Ousmane Sonko ku ko bañ naa fekk nga ku ko bañ naa fekk nga bëggoo réew mi parce que bu jóg nga dafa da ngaa bëgg réew mi ko nga bañ ko mais yow doo nit yow bëggoo lu baax nga am ay nga nekk foofu jeune am 20 ans 25 ans amoo liggéey amoo xëy sa jàng baaxul boo feebaree ba faju doo lekk ba suur mais loolu rek fitna la loolu rek àq la ci réew loolu baaxul nga nekk ba am ba yenn âge yi 35 ans 40 ans fekk sa papa mu ngi lay yore nga xëy nga gis kooku mu ngi dox ba cara xam yi puri dem indi jox la nga lekk non c'est du jamais vu au Sénégal loolu yëpp nguur yi baaxul moo ko fay nguur yi baaxul ñoo jàppalewul xale yi on a 365 jours de l'année am nañu naaj am nañu ay terre mbéy mi foo dem fii ci Europe mbéy mi ak agriculture bi ak mbéy bi moom mooy jàppale nit ñi mais Sénégal on a tout fii da ngay gis dañuy def sax ay panneaux solaires pour naaj te ñun am nañu naaj 365 jours de l'année ñu ngi am naaj am nañu terre bu ñu teree béy ñu béy ñu lekk ñu dundee lu ñuy béyee. mais rien. xoolal Maroc bi suñu wet Alassane Maroc. Maroc lu ñu am ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sénégal Maroc lu ñu am géej la ñu am ak seen agriculture tuuti mais Maroc est beaucoup plus riche que Sénégal. Maroc comme Europe. xanaa xamoo Sénégal c'est le pays le plus non civilisé au monde parce que avec gouvernement bu bon bi nii boo xam te ne daal lu leen neex la ñuy def ay nit yi xam ne ay naafeq la ñu lu leen neex la ñuy def man yàlla xam na ne tey jii dama demoon tribunal Adji Sarr dama ko seen barki yàlla lan moo tax ñu ne l'hymne national du Sénégal lan moo tax à chaque fois ñu ne da ngay def l'hymne national nga téye ni sa xol bi am na ñi xam bu ñu déglu l'hymne national sax dañuy war ay rongoñ billaay il faut pleurer parce que Bakary ñun les meilleurs d'avoir Bakary sa pays sa dëkk sa réew am na lu xam ne daal man du ma jaay sama ngor man sama Sénégal moo ma gën a li ma am déggoo ma ne Bakary tey jii non man mii di wax yow dund naa li nga xamante ne sama cousin nga xam ne suñu papa yi ñoo bokk ndey suñu papa yi ñoo bokk benn baay Cheikhou li non est-ce que am na dégg waaw allo. maa ngi dégg bu baax. Cheikhou li bu ñu boobu bi ñu naan. dans le monde. waxuma sax Sénégal mais dans le monde. Bakary même bu fekkee ne mënu bëggoo politique mais Sonko imagine toi Sonko lan moo ko jëli impôt domaine Bakary Sonko jamono boobu nekkoon si politique xamul affaire politique lan moo jël gi jóge Sonko impôt domaine parce que nit góor la Sonko nit ñu xam te ne daal bu jël alal jàmbur yow yaa ngi wax carrément politiciens yi ay naafeq la ñu ndax dañuy sàcc dañuy jël alal jàmbur Sonko lan moo ko jëlee impôt domaine Sonko xamul lan moo ko jëlee doon parce que bëggul alal bu leewul Sonko daf leen ne carrément bàyyil alal sénégalais bi ngeen di maye bi ngeen di jaay. xam nga amoo lu ñu ko def. non Bakary non en direct laa nekk quoi Bakary non man Ousmane Sonko képp ku ko laal dara Ousmane kay bu fekkee bëgg Ousmane Sonko wax ma quoi non Bakary bu fekkee sama live nga ma fekk non Bakary amul problème quoi. Ousmane Sonko dafa sortir de la politicienne. Ousmane Sonko est venu pour changer le système pour dégager toutes les personnes qui veulent détruire le Sénégal. Bakary ñun actuellement yàlla xam na ne Macky Sall moo gën a nekk nit ku bon si àdduna bi Bakary ñun on en a marre am na ñuy dee 5 personnes ñoo dee tey ñun ragaluñu ay prison ragaluñu dara Adji Sarr man personnellement nee na Alassane bu ma ko jàppee man nee naa ko jàmm bal mu dee loolu yëpp man maa ko wax si kanam ñëpp non si kanam ñëpp laa ko wax te du ma nëb sama kanam wala soit bi dinañu jàpp tëj ma lan 5 personnes ñoo dee tey. non 5 personnes ñoo dee depuis manifestation di 48 heures bi 48 heures bi tu penses que loolu c'est trop kan moo ko mën a éliminer du ku dul Macky Sall Bakary nañu waxante dëgg man damaa xamul yow noo mënee wax te yow Sénégal mën na nekk sans président ngay wax kaan non Bakary yow bett nga ma quoi vraiment yaakaar moo kon sax parce que même bi nga waxee au moins j'avais pensé carrément au moins tu t'es pensé une cause. mais yow man su ma gisee Alassane pardon doguma la man su ma gisee ay jeunes yoo xam ne topp ñu président Ousmane Sonko damay tiit sama réew donte man social en Europe man damay tiit sama réew damay xam ne kooku bëggul lu baax bëggul boppam lu baax même bu dul moom sax dina jur dina am ay sët
ma jalousie garaawul non garaawul quoi man mënutuma wax Bakary léegi dara parce que amul tax parce que xëy na moom droit am mais je pense que Bakary boo xoolee lu muy waxee ngay xam ne kii ku bañ Ousmane Sonko la kii bëggul Ousmane Sonko dañu wante dëgg moo bëggul Ousmane Sonko au moins nga maanu si mais maanaam bul wax lu xam te ne daal nga ne man bëgguma politiciens yi bëgguma politiciens yi lan moo waral loolu. loolu mooy neutre dañu wante dëgg ah. Alassane bu Sonko mi nii ngeen di waxee Bakary boo bañee Ousmane Sonko nga waxuñu ko moo gën boo bañee Ousmane Sonko waxuñu ko gis nga maa ngi jaabante sama koñ parce que ñi bugguñu fi Ousmane Sonko parce que lan si boo xoolee koñ bi ma dëkk si Ndakaaru ñi bëri Macky Sall la ñuy liggéey si état bi la ñuy liggéey moo tax saa yi bu may wax du ma mën a toog sa sama kër damay jaabante si mbir la parce que mun ma toog ay naafeq lañu. Alassane naka moom. ça va bien. yaa ngi am jàmm. waaw. nice dinaa conclusion bi yaa ngi def lu nice billahi wallahi non billahi Bakary non kii doom day nañ walal nañu préparé Alassane bu Sonko léegi mu génne àddina bi parce que man may ma tuuti xam nga lan moo ko sànq dama doon def live laa doon def live direct laa doon def yàlla xam dem naa ba tollu université ma gis auto gendarme ni ñëw avec doole ñu wàcc rek commencé dafa nekk parce que man bugguma kenn ku dul Ousmane Sonko te loolu lañ mun a wax mënoon ma convaincre ba ma dellu sama fi ma nekkoon ba ma jógee fu ma nekkoon. mais bul wax loolu vigilance rek. loolu fi amee sax stratégie la vigilance. cooki fin la nekk cooki fin mais nag comme lu ndaw si wax il faut nga ànd ak sa xel quoi. voilà ni muy xeexee moo baaxul. Alassane ñun démb dañoo xeex ba naaw ñu génn toog noppal wuy ma affaire bi. Bakary li mu doon wax sànq mais Bakary li mu doon wax sànq loolu kenn du ko wax. mais bul tëb PSR live benn ay xeex mbir mi stratégie la gis nga Poro wax na ko xeex bi xel la quoi dernière déclaration nee na bul njëkkee saal fee ngeen naan